الدرس الأول نتعمل الدرس بنكبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إلى هذا المنصب والتشهد بالنبوة التي لنا في الظفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. dina yàlla ci koy sóobu ci fànn mu xam njëlbeenal fànn gi lan mooy mabaadiyam ak lan mooy xaddum maanaam li ci bokk ak li ci bokk mu mën koo xam ne bu ñu waxee xam-xam bi xaddum maanaam li bokk ci liñ ci war a xam taarifam mooy xam-xam la boo xam ne dañ ci xamee maanaam waxu yàlla tabaaraka wa taala. tur yi nga xam ne moom la tudd moom xam-xam bi ñuy jàng mooy ilmu tafsir comme ni nga amee ilmu nahwu ilmu tawhid ilmu balaaxa li ñuy tàmbali moo tudd ci xam-xam ilmu tafsir mooy xam-xamu fii téere yàlla bi tabaaraka wa taala. tafsir ak ta'wil ñoom ñaar du ñu benn maanaam ndax tafsir maanaam mooy luy firi kàddu yàlla tabaaraka wa taala ci maanaam ak tuxal. ta'wil mooy lu ñuy dëgërloo ci jamtal wax ci maanaam ci wàllu xel. man da ñàkk nag bu mu mën a doon ci tafsir naqlu alxuraan képp ko koy firi soo ko firee ko naqlu ndax alxuraan dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama wàccee ci yow alxuraan pour nga leeralal ko nit ñi li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. loolu moo tax firikat foog mu sukkandiku ci ni sallallahu alayhi wa sallam doon firi alxuraan di toxalee ci firi loolu mooy naqlu. soo amul nag toxal jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suba dinañu nangu mu firi ci xel loo xam ne dana ko dimbale pour mu mën a dégg waxi yàlla. suñu borom tabaaraka wa taala it wax na ci alxuraan lu firndeel loolu te mooy qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun. alxuraan arab lañ ko wàccee ndaxte ngeen xellu ko mooy xel dana dimbale nit ci dégg alxuraan waaye nag alxuraan a koy xomat du mat xel. ay boobu jox nañu ñu mën a xellu ba dégg maanaam wax yàlla tabaaraka wa taala. lii firnde yi itam mooy laaj nañ Seydina Ali karamallahu wajhahu ne ko ndax dafa am téere bu leen yàlla jagleel téere bu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel yéen aalu bayti mu ne déedéet lu mooy téere yàlla bii wala dégg koo xam ne yàlla jox na ko waajoo xam ne jullit la ci dégginam ci alxuraan. Ali karamallahu wajhahu nee na alxuraan lu tàggatu la am ay déggin yu wuute da ngeen nangu déggin yu wuute yooyu nekk ci alxuraan ndaxte képp ku jàpp ci mbir moo xam ne mën na koo layal ci alxuraan boo ko dem nekk kenn du ko wax déedéet. tafsir ak ta'wil ñoom ñaar man da ñàkk mu sukkandiku ci naqlu mooy ci toxal moo xam ci wàllu toxal la wala ci wàllu xel duñ ko jël moom rek bàyyi ko nu ko neex déggee alxuraan fokk xel bi itam ndax loolu dana ko conduire nas yi danañ ko conduire. solo nañ jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne tere nañ firi alxuraan ci sa xalaatu bopp. kon man da ñàkk firi alxuraan nga xam waxi arab itam ndax comme arab ci lañ wàccee téere bi boo xamul waxinu arab doo mën a wax ci téere bi. war ngaa xam itam àtte sharia yi ndax dana wàcc ci biir téere bi mu leen di tudd. war ngaa xam-xam bayaan ak badian man da ñàkk itam ci aji firi leer ak xol boo dimbale ci mën a joxe téere yàlla bi yal nañ ci yàlla dimbale. téere bi yàlla moo ko wàccee ci ñun mu nekk njub ak leer
melul ni diine yi ñuy taalif rek du ay loi yoo xam ne àddina rek lañ ciy jàngale dafay fendi dara nekk ci biir wala wow la loolu bokkut ak alxuraan du téere boo xam ne it xam-xam médecine lay jàngale nu ñuy fajee ay jàngoro loolu itam du loolu rek moo ko tax a jóg doon alxuraan moom bàyyiwul dara du téere boo xam ne jàngale taarix histoire ak xew-xew yi loolu moo ko tax a jóg du loolu moo ko indi doonte génn ko itam du téere boo xam ne itam ay fànn bëggoon nit ak si biir loo ko moo ci nekk mu ne ndax xeeti xam-xam yooyu yëpp doomu aadama am na kàttan ci taalif lu mel noonu téere bii nag loolu yëpp dugal na ko waaye taxu koo jóg mu nekk benn fànn yëpp la matale téere bii ñëw na nekk njub nekk leer gannaaw loolu yëpp dajale na lépp itam mooy constitution bi nga xam ne àddina ak àllaaxira yëpp la làmbu keroog ba mu wàccee ba àddina di jut constitution bu ne dafay jagoo am réew wala mu jagoo ci ay réew wala ab jamono mu dal di folleeku alxuraan nag mooy constitution boo xam ne day continuer ci mboolem siècle yi ci mboolem réew yi téere bii ñi ñu jiitu woon ci lañ jàppoon te ñooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam yàlla jox leen lam leen digoon alxuraan yàlla dafa wax ne wa'ada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim wa la yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wa la yubaddilannahum min ba'di xawfihim amna ya'budunani wa la yushrikuuna bi shay'an wa man kafara ba'da daalika fa ulaa'ika humul faasiquun alxuraan mu ne man yàlla dig naa ñi gëm yàlla tey def lu baax danaa leen def ñu nekk kuutaay ci kaw suuf si laamu xasam la andi ak ñunu tawkiid la yastaxlifannahum fil ard comme ni ma ko defalee woon ñi leen jiitu woon danaa leen jàppandal seen diine ji nga xam ne moom yàlla moom laa gërëm danaa leen dindil seen ak ragal ñu am xel mu dal ñuy ma jaamu man yàlla te duñ ma bokkaale ak dara su ma leen defee lii nag ñu wecc ko ba weddi yàlla ña def loolu ñooy ñi génn topp wax naa leen alxuraan comme dafa tënkuwut ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sahaaba ba fay toppoon ba alxuraan di tàmbali daru alxam naa bi alxam ci la ñaan làqu di jàngale comme yàgg ñu génne ci mbedd mi comme yàgg xajatul mag ñu gàddaay dem Madina moom ba lislaam daj àddina waaye boo ñëwee ci réew mi xeet yi ko samp yëpp da nga gis ne ba ñuy tàmbalee xaw fa lañ tàmbalee te bu nekk firnde moom su dee fekk maam Alaaji Abdoulaye Niass taarix nettali na ne bi muy sëñ ci Kaolack lakk nañ fa jumaam yaakaar naa tey kenn xalaatul sax ci dugal ci jàkkaam dal la waxuma la ne yaa ngi fay lakk jumaa kon xaw fu booba ñu nekkoon gàddaay na ñaari yoon di dem Gambie te la ko indi woon mooy sowe daaraam ak njabootam kon min baadi xawfin yàlla andi na am na nga dem Tiwaawan Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu taawam muy Ahmad Sy ci guerre la des te kenn xalaatul nga dem ku sant si naan yaa ngi koy yóbbu mu dem guerre min baadi xawfin am na nga dem Touba Cheikh Ahmed Bamba nangami at ñu ngi ko yóbbu yaakaaroon ne dañ ko yàq liggéeyam gàllankoor ko ci yu bari tey kenn xalaatul nga dem ne yaa ngaa defee lenn Touba te amoo ci ndigalal njabootam comme min baadi xawfin am nan yàlla defal na leen yàlla ñu ko defal ñu ñëpp. alxuraan wax ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin warugar la ci man yàlla ma dimbale ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla mu ne tedd nga ñeel yàlla ak yonentam wa lillaahi al-izzatu wa li rasuulihi wa lil mu'miniin yi yëpp ay digg la yoo xam ne alxuraan daf ko dig ñu ko gëm maa xamee ne xeet bi jàpp nañ ci alxuraan yàlla matal na leen mboolem ñu leen digaloon mu ñu moom réew yi not leen mu ne boobu état bi alxuraan di wàcc état yëpp doole ci àddina bi mooy Rome yi ak Perse yi sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam not nañ leen
te amuñu ay jumtukaay amuñu mbooloo amuñu alal ay saari alxuraan rek lañ yore mokkaluñu woon sax alxuraan yëpp waaye doon na leen doy rek ñoom ay saar ci alxuraan waaye nag luñ ci jàng dañ koy gëm téye ko di ko jëfee Omar ibn Khattab radiyallahu anhu addina yëpp ñu ko xaajee ñeenti xaaj genn wàll gi yëpp nekkoon na ci loxoom nguuram ñëwoon na ba dugg Europe te benn chef d'état rek doon bu ko yore xamutoon calcul xamutoon xam-xam bu aji ci wàllu machine yi xew léegi loolu yëpp xamutoon ko ba xamee ne xeet bi nag dem nañ ko sànni ne téere yàlla bii tabaraka wa taala dina yàlla xiital ñoom européen yeeg yaaj bi yaaj maa jëndee mooy chinois yeeg yu ni mel ñi féete penku ñu ñëw not leen ñu ñàkk seen tedd nga ki nga xam ne ñu ngi ko fàggu woon ci alxuraan kon yoon jël ca tedd nga boobu ak jaraange jooju mooy li ñu ko joxoon rek parce que olof da naan ku xamatu fa nga jëm da ngay jël fa nga bàyyi ko woon te li ñu joxoon jaraange mooy téye alxuraan du jàpp ni nag téye alxuraan jooju noonu te yow xamul lu muy firi xamul maanaa yi muy tekki ba yàlla wàccee téere bi tabaraka wa taala ci yonentam daf ko tuddee bashiran wa nadira yaay digal ñi topp jub di xupp ñi topp leneen mu leeral ci jaamam yi ci téere bi lépp lu mu leen digal mu jàngale ko ci téere boobu ak lu mu leen tere xamal leen itam li mu leen dig àllaaxira ci ak tere kon ku xamul téere boobu doo mën a jàpp téere bi ndax xamuloo man da jàpp yi kon ku bëgg a jàpp ci alxuraan mu dégg téere bii di alxuraan looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi alxuraan sahabaam yi firi ko xeer yi di ko firi ay firi yu limu alxuraan ba mu wàccee ba tey jotaay tafsir yi mu ngi continuer ci moom loola day dëggal yàlla mi nga xam ne moo ko wàccee ci njëlbéenal wàccam am na digal yu mu joxe woon digal yooyu buñ ci dellu xaatee dañu gis ne yëpp ba mu koy digg gisaguñ ko woon te bu ci nekk teg nañ ci suñu bët comme na mu ko diggee woon moom yàlla kon li ci des it waxi nëpp ba alxuraan di tàmbali salaay salaam ak xiiram ci mbaax ak bëgg a téye diñ koy jox taxoon na bu ko Jibril di jàngal dafay nekkalante pour jàpp li muy jàng moom dara bañ ko jëriñ ci alxuraan ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi inna alaynaa jam'ahu wa qur'aanahu fa izaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu summa inna alaynaa bayaanahu mooy ñetti ndigéen yoo xam ne yàlla defal na ko alxuraan te ba muy tàmbali bees mooy inna alaynaa jam'ahu man yàlla maa warlu dajale alxuraan muy benn wa qur'aanahu man yàlla maa warlu ne danañ jàng alxuraan waaw fa izaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu suñ jàngee rek topp ci pour nga jàng alxuraan man yàlla maa warlu téere bi ne dañ ko jàng gannaaw bu ñu ko jàngee su may naa leen la bayaana man yàlla maa warlu ne téere bi danañ ko xam dana leer nañ ñi muy dajale gi ak jàng gi ak leeral gi ñett yooyu la alxuraan digge ba muy tàmbali bees dajale nañ alxuraan dajale yéen boo xam ne amul benn téere bu wàccee asamaan wala buñ taalee ci kaw suuf si mu dajaloo yee ni alxuraan dajaloo doo fekk benn kër lu may da nga fekk alxuraan bi dajaloo mu ngi fa kon alxuraan wax ji mu waxoon ne inna alaynaa jam'ahu loolu yàlla moo ñu ko digoon bi alxuraan di wàcc te booba këyit amul daa amul alaw yu ñu bindee amul indi nga mokkat rek ci dëmm yi la nekkoon kenn daal ko bindi fenn lu may ci ay xeer ak ci bant te dajaloo benn salaay salaam di génn àddina mënuñoo wax kaamil baa ngi kër diw te teewul yàlla mi digoon ne danañ ko dajale nañ ko ba amul benn téere bu dajaloo ni moom mu tegaat ci beneen mooy wa qur'aanahu alquran danañ ko jàng nañ ko jàngin boo xam ne amul benn téere bu koy jiitu wala bu ñëw gannaawam buñ taalif buñ jàngee ni ñuy jàngee alquran jullit yi jàng nañ ko kéeméer yi sax nañu jàng alquran way ñaan koy jàng way ñu li léegi rajo yeeg TMP yeeg loolu ci ñu jàngal la alquran loolu yëpp la muy firndeel mooy yàlla mi waxoon ne danañ ko jàng boobu mooy firndew rek doo fekk benn rajo nee na à Paris capitale France bi nga xam ne noonu l'islam lañ ak London bi nga xam ne
mooy ay noonu lislaam lañ xataa Israël ba ca barab bu ñuy wax mahal xadaasa dën daam doo fekk benn rajo arab bu yubbi lu mooy bu yubbi mu koy tàmbalee ci jàng alxuraan kon yàlla mi digoon ne alxuraan danañ ko jàng matal na digal boobu jàng nañ ko jàngee moo xam ne amul benn téere bu mu jàngee nii ak ni ñu jàngee alxuraan ba bi si tey jii mu ne su may naa lay naa bayaan man yàlla maa wax ne téere bi dana leer alxuraan firi nañ ko firi boo xam ne ba léegi taalifkat yi ñi nga taalif di firi alxuraan jotaayu tafsir yi mu nga tàmbalee ca sallallahu alayhi wa sallam ba bisu tey bii firi yi boo xam ne benn téere benn ni moom ci niñ ko firi kon yàlla ni ñu diggoon ñetti liggéey ba alxuraan bi doo ko wàcc ñu ngi ragal ndax danañ ko jàng ndax téere bi du réer ndax téere bi bi ñu koy amal suñu bayee ko wee danañ ko xamati ndax téere bi kenn finance wu dañ war leen ko bit si nu ñuy def ba mu sax si yàlla ne man yàlla maa ko garanti danañ ko dajale danañ ko jàng dana leer ñett yëpp yàlla def na ko ñu teg ci suñu bët innaa wajadnaa maa wa'adanaa rabbunaa haqqan loolu yàlla digoon ñu ne dina ko def ci alxuraan loolu teg nañ ci suñu bët ñun ñëpp kon nag li ci des itam moom lay demee rek seen alxuraan mu ngi bokk ci xam-xam yi gën a tedd ndax tedd nga xam-xam bu ne ñu ngi koy natt ca la muy xam ne xam-xam bii nag xam-xam la boo xam ne li muy jàngale mooy nisbaam ci biir xam-xam mooy comme ni yàlla mel ci biir mbindeef ni yàlla jiitoon mbindeef yëpp noonu la alxuraan gën a teddee mboolem xam-xam bi alxuraan am na ay tur yu limu te bëri tur dafay tekki tedd nga ak lañ ñuy tudd ron na ci alxuraan rek juróom fukki tur ak juróom yoo xam ne tur la ci biir alxuraan andi ko bokk na ci turu alxuraan bokk na ci ab dikru bokk na ci ayaatul bayyinaat mu ne waaye tur yëpp boo ko xoolee ci maanaam da ngay gis ne ci ñaari tur rek lay bindu siyaar muy alxuraan ak furqaan comme ni nga xamee ne tur yàlla yi tabaaraka wa taala boo ci xalaatee it da ngay gis ne ci jamaal ak jalaal rek lay dillu si mooy yàlla muy wane kattanam wala yàlla muy wane yërmandeem ci jàmmam bi mu wane kattanam ci indi métti muy jalaal wala mu wane kattanam ci indi xiwal muy jamaal tur yàlla yëpp ci ñaar yooyu rek lay dillu si ak moom itam alxuraan baatu Quraan mu ngi bàyyi ko ci qaraa mooy dajale baatu furqaan mu ngi bàyyi ko ci faraqa mooy tàqale jaam man da ñàkk mu dajale fàq ko ak jàmmoo koo xam ne amul ak fàq kooku du am wóodiyatu ndax day jeex ci tawhiid dootu defati dara loo ko wax rek da ngay déclaré yàlla mu daal di jeexal yépp ci tawhiid kooku sharia am dootu xamati ndax bu génn bay defi dañ ko sant ak bàyyi lañ ko digal koo xam ne amul jàmm itam du mën a am maarifa ndax li tax mooy day foog ne mu ngi ci yëf yi te fekk na yëf yi kat yow nekkuloo ci dara te wéykatu olof baa ko gën a firi mooy sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu yi sabab lu leen yaa ngi ci fàq bu leen sukkandiku yëngu yi yaa ngi ci jàmm mu ngi noonu jaam man da ñàkk mu dajale ñaari yooyu farqu itam ñaari xaaj la farqu koo xam ne mbindeef yi dañ ne xiir yàlla tabaraka wa taala kooku kii jàpp la ak farqu koo xam ne yaa ngi xamee mbindeef yi ci yàlla tabaraka wa taala comme li Alxuraan wa xalaqa samaawaati wal arda bil haqqi ci yàlla nga xamee mbindeefam yi kooku farqu boobu noonu ci la jaam bi di delloo gannaaw bu mu jeexee ci boromam tabaraka wa taala daal di jógee naat ci jeex googa nekk jaam di ko jaamu loolu mooy ak mat waaye sax ci jeex ñàkk mat rek lay teg ndax li tax da ngay sànq sa sharia te ku sànq sa sharia la ngaa defari lu am njëriñ man na ñàkk itam ki dem ba jeex ci boromam tabaraka wa taala dellu si naat di jëfee ay ndigalam di bàyyi ay tereem loolu mooy ak mat ndax li tax dana mën a def liñ ko sant te du yëg def gi dana mën a bàyyi liñ ko digal liñ ko tere te du yëg bàyyi gan mooy maqaama iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin
lu ñu nekk dana ko mën a jox xam te benn di yàq morom ma tàqale ko gi muy tàqale ko du ko hiir ba mu ñàkk jamoo gi mu amit du ko hiir ba mu ñàkk sàpp jeex ci yàlla di ko tere jëfee ndigal yàlla yi jëfee ndigal yàlla yi du tax mu gis ci boppam ndax day jàpp ne defut ko kon bu ñu gàttalee rek da nga gis ne tur yàlla yëpp mën nañ koo delloo si ci ñaari tur yooyu naka noonu alxuraan it li muy jàngale yëpp boo ko seetee ci ñaari yooyu lay dellu si mooy farqu ak jamu farqu mooy alxuraan mooy fuqaan jamu mooy alxuraan xadaratul jamee mooy ahadiyatu yàlla gi dara nekk fa lu dul moom huwa allaahu ahad yàlla kenn kese moo fa nekk loolu mooy maqaamul ahadiyatu bi nga xam ne labal na lépp dara jëlu ko farqu mooy xadaratul furqaan mooy xadaratul farqi mu ngi lay delloo si pour nga mën a nekk jaam di ko jaamu mu ne laysa kamithlihi shay'un wa huwa samii'ul basiir comme mis lu ñëw na rek farqu dana feeñ nga mën a dem topp yàlla ay ndigalam bàyyi ay tereem a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim kàddu gi nga xam ne moom la yàlla ubbee téeréem bi muy kàddu boo xam ne yaa kuy dugg ci buur dafay soxla woo mu fukk buntu maanaam mu ñaan audience parce que buur duñ ko bett yàlla nag mooy buur boo xam ne bi nga bëggee sóobu ci moom muy jàng téeréem bi muy kàddu yàlla gi tabaaraka wa taala dañ la yoonal nga ñaan ndigal te mooy ndigal bi mooy nga muslu ci seytaane ndax yaa ngi war a di yàlla ko yàlla tabaaraka wa taala nga setal sa bopp setal sa làmmiñ ci seytaane ak wax yi nga xam ne jaar na ci sa làmmiñ tarmetul a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim daal di koy laabal nga doog a mën a jàng alxuraan diisoo nga balaa ngaa dugg ci xadara borom bi tabaaraka wa taala sooy alxuraan mooy ko yaxalal digal ñu ko izaa qara'ta al-qur'aana fasta'iz billaahi mina shaytaani rajiim alxuraan mu ne su ngeen namee jàng alxuraan da ngeen muslu ci yàlla ci seytaane mi nga xam ne yàlla daf koo dàq ci yërmandeem a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na noonu la ko Jibril jàngalee jëlee ko ci lawhu mahfuus jëlee ko ci xalima gi ñu jëlee ko ci borom bi tabaaraka wa taala moo tax bëri na ay tëggin waaye tëggin bi ci gën nag mooy siixa bi mooy a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim baatu a'uuzu bu ñu firi maa ngi làqu maa ngi wiiru ci yàlla tabaaraka wa taala maa ngi xettale ko ci yàlla tabaaraka wa taala te seytaane mii nga xam ne mooy iblis baatu seytaan mu ngi bàyyi ko ci satara ji firi sori satara ji firi sori ndax iblis jaam la boo xam ne bu jege woon boromam la tabaaraka wa taala nekk ci xadara boromam comme li nga xam ne xisaam dana ñëw ëllëg ci suratul Baqara yàlla dàq ko rëbb ko sori ko xadaraam daal di koy tuddee ko sori ki mooy seytaan danañ wax sayaataan mooy li lakk iblis turam moom bu njëkkoon moo doon hasard 6 jours moo doon turam hasard 6 lu kon hasard 6 lu mooy turu iblis rajim nag li muy firi fa'ilun bi maanaam maf'ul la mooy tëgg gi day niroog tëgg ismu faa'il waaye fekk na ismu maf'ul la ndax fa'ilun day wutu maf'ulun comme ni ngeen koy jàngee ci téere naf yi rajim bi maanaam marjuum mooy ku ñu dàq ci xajara borom bi tabaaraka wa taala ku ñu dàq ci ajara yi ku ñu dàq ci asamaan yi ku ñu dàq ci yërmande yàlla tabaaraka wa taala loolu mooy baatu rajim a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim su jaam bi làqoo ci borom bi tabaaraka wa taala yàlla baatu Allaahu mooy turam moom la ñuy wax ismul jalaal làqu ne ci màggaay yàlla tabaaraka wa taala ci seytaane yàlla moo ñu xamal ne seytaane suñu noon la mu digal ñu ne nañu làqu ci moom jaam nag amul fenn fu muy làqu fu dul borom bi tabaaraka wa taala amul kenn it mu dul borom bi tabaaraka wa taala amul fu muy jël wala fu muy wéeru ci lu dul borom bi tabaaraka wa taala loolu moo tax mu ne yàlla maa ngi làq ci xëy sa mbindeef mii di iblis maa ngi làq ci yow pour ma musal ma ci nee nañu benn taalibe dafa nekk ci benn loxol sëriñ di jàng ci benn aalim bu dëkk Xarasaan mu nekk fa di jàng
ma doxal ci moom ñeenti junne ci ay hikma ay njëriñ ci xam-xam mu tàgg ko nag ne ko dafa bëgg a dellu dëkkam mu ne ko kaay ma xamal la loo xam ne moo gën li nga jot a jàng yëpp par rapport ak li ma la doon a jox mu ne ko ndax seen dëkk am na iblis mu ne waaw mu ne ko ndax doo leen jax-jaxal mu ne waaw mu ne su leen jax-jaxalee noonu yàlla boobu lu ngeen def mu ne dañ koy dàq mu ne su dellu saatee mu ne ñu dàqaat ko rek mu ne su dellu saatee mu ne ñu dàqaat ko mu ne du ngeen ko mën parce que iblis yàlla def ko defal garant rek innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahuum yéen iblis daf leen di gis te yéen fekk du ngeen ko gis comme moom daf leen di gis nag te yéen du ngeen ko gis kooku mën a jëflanteeg moom ci dàq ko jax-jaxal noonu yàlla boobu tabaraka wa taala bu la jax-jaxalee mooy def da ngay mel ni gan koo xam ne xaju njaatigéem daf kaa bëgg a song du jëflanteeg xaj bi day làq ci borom kër gi iblis xaju yàlla la tabaraka wa taala bu la jax-jaxalee bu joñ ko xaju yàlla bi làqul ci yàlla bi moom xaj bi mu musal la ci xayu xaj bi comme ni nit di làqoo ci borom xaj bi mu musal ko ci xayu xajam loolu moo tax ñu sant la nga wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim a'uudu billahi mina shaytaani rajim mu ne xay yi ay xaaj lañ am na ay yoo xam ne day xaju ci diina ak nit wala yaadu billah lu mel ni yéeféer lu mel ni bidaa lu mel ni kàccoor lu mel ni bakkaar bu mag wala bu ndaw loolu mooy xay yooyu yëpp musibaam diina la ci diinaay nit ci lay xaju wala ay yoo xam ne day xaju ci jëmmi nit ki muy feebar wala lompañ wala néew doole wala tayal wala ragal ak xay yoo xam ne day xaju ci moomeel ak jaam bi li la yàlla sédd xay wa cee laal mi ngi feebaru njaboot wala seen ak faatu wala ñàkk alal wala yàlla billah yooyu musiba la yoo xam ne mu ngi xaju ci moomeelu jaam bi léegi nag su jaam bi day wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim bu ko wax rek ngir jàng alquran waaye da koy wax ngir yéene yàlla mu musal la ci xay yi yëpp yàlla musal la ci xay yi nga xam ne dafay dellu ci diinaay nit musal la ci xay yi nga xam ne day dellu ci jëmmi nit musal la ci xay yi nga xam ne dafay dellu si moomeel ak nit waxtu koy wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim rek bàyyil xel ñetti xay yi yàlla musal la ci seytaane ci xayu sa diine xayu sa jëmm xayu sa moomeel seytaane melokaanam muslu ci seytaane mu ne dafay dàppanteeg maarifatu billaahi tabaraka wa taala ndax li tax dafay tekki ragal keneen ku dul yàlla tabaraka wa taala te loolu aarifuuna yi ñoom gërëmuñ ko ci seen bopp ndax ñoom gisuñu kenn ku dul yàlla tabaraka wa taala mu ne wante teggee nag yàlla moo tax ñu war koo jëfee ndax yàlla moo ko digle comme yàllaa ko digle nag jëfee gi day nekk yàlla sa digganteeg sa borom jaam du gis lu dul toroxam ak ñàkkam ci kanam borom bi tabaraka wa taala su ko neexee nag mën naa wane dëgëram ak muñam ak njàmbaaram ci kanam keneen waaye kanam yàlla moom jaam rek la fa war a dox ba nga xam ne miskin rek la fa war a wane ak lotto ak ñëw doole ci mbépp mbir nag ba nga xam ne iblis mu ñëw doole mi sax day làq ci yàlla pour mu musal ko ci moom ndax lott na ci mën a jëflante ak iblis loolu mooy wane sa nangu sa jaam loolaa tax yàlla digal ñu wax ko te waxkat yi dañuy wax ne ragalal yàlla ndax taraayu mbugalam ragalal ko xam ne dafa ragal yàlla ndax ñaanam mën naa lore ragalal ku ragalul yàlla ndax jombalewul boppam def dara ñett ñii muy ragal yàlla ndax taraayu mbugalam ragal ku ragal yàlla ndax nangu ñaanam ragal ku ragalul yàlla ndax su jombalewul boppam def dara te nit bu jombalewul boppam def dara rek musiba bu ne mën na koo teg nit moo tax ñett ñii ñëpp ragal leen waaw ñoom ñëpp nag soo leen seetee kenn bi di dara tur borom bi tabaraka wa taala ndax kii ñaan mu nangu yàlla lay ñaan ki bañu ki jombalewul boppam dara la muy def it balaa muy sotti day nekk ci ndigalu yàlla rek tabaraka wa taala kon muslu ci yàlla
du lenn lu mooy dëgërlu ci yàlla ak feeñalal ko sa ñàkk ak sa torop ci kanamam yàlla nga la bind waaw loola pour mu làqale ci sa noon boobu di seytaane ba du la mënal dara mu ne loolu du dàqante xam yàlla tabaraka wa taala ndax yàlla boo xam ne yàlla moo ko digal pour nga jëflanteeg moom ci noonu koo xam ne nag sama xaamu mooy gisuloo yow seytaane kooku du xaajoo muy wax a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim loolu moo tax lenn ci xaalifiin yi ñoom dañ naan ñun xamuñu seytaane innaa qawmun laa na'rifu seytaan gisuñ kenn ku dul yàlla te loolu it alquran joxe na ci firnde mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam yi man yàlla iblis xamoo ci ñoom yoon ibaadi yi mooy ñi dox diggante inna gi ay yaay mutakallim ñooñu iblis yàlla nee na iblis booy ko dem tëddi ñoom moom mujj nañ danañ ci yàlla boole inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ki am cër boobu noonu su ko neexee nag xaw ma seytaan bi waaye nag buy wax a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim yar ak teggiinu sharia moo ko wax loolu laaj nañ Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam jax-jaxal ak seytaane ci julli lan lay tekki mu ne mooy ngëm yàlla gu leer rek waaw ngëm yàlla gu leer moo tax nit di julli di jax-jaxam léeg-léeg ni day foog ne manqué la fekk na mat la ndax te sàcc lu dugg di nekk bu dara nekk xéeféer yi ak naafeq yi ñoom xamuñu jax-jaxal ak seytaane ndax seytaane pare na ci ñoom waaw to ñun nag su fekkee pare na ci yow du la yàqal jullit bi nga xam ne moo nekk ci lu baax kooku la seytaane di ñëw di ko yàqal moo tax njuumte ci julli wala jax-jaxal li muy tekki mooy xol bu ngëm yàlla moom lay dal iblis yi ñëw pour yàqal la wala mu sàcc la te su fa dara nekkutoon bu muy sàcc du fa ñëw ba lay jéem a yàqal noonu la bu nekk da nga war di xeex ak moom ndax li tax mooy bana xel def la noonu fekk pare bu ci yow rek mu ngi ci yow te iblis dafa pare ci moom naafeq iblis dafa pare ci moom looloo tax moom soxla woowu muy wax a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim soxla woowu mu koy jax-jaxal ndax ci ndongom yi la bokk wala boog ñaan ndoram yi la bokk Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa am bis mu génn jëm ci jàkkaam di daal léegi iblis mu ne ko waa iblis yow lu la indi sama jàkk ji mu ne ko gannaaw nga laaj ma mu ne ko maa ngi lay laaj kan ñu gën a bañ ci nit ñi mu ne ko yow mu ne ko ak kan mu ne ko ndaw lu bëgg a topp yàlla parce que day deferu dem defere yi kooku itam gannaaw yow rek loolu laaj ci teg waaw ndaw lu bëgg a topp yàlla tabaraka wa taala mu ne ko waaw lu tax ngay tere sama xeet bi di mbooloo mu ne ko buñ demee di julli ji mbooloo man du ma nekk ci jàmm ndax dañ fekk sëlmaluñ damay mel ni kuñ dugal ci ndox mu tàng jër moo tax mbugal moo may daj bu ñuy julli mbooloo moo tax su ma sañoon duñ dajee mukk di julli ci mbooloo buñ mënta ñàkk julli it dañ koy def furaada rek kenn du xam lislaam am fa wala lislaam nekk fa ndax mbooloo mu koy wane bi mu jëmmal loolu moo tax bëgg mooy julli mbooloo mu ne ko nu tàngara leen tere weeru koor mu ne si weeru koor yi tere yi du ma nekkati ci jàmm ndax dañ may yeew jënd ma du ma mën a yëngatu ba weeru koor di jeex moo tax bëgg ma weeru koor ñu la ko def mu ne ko nu tàngara leen tere jihaad mu ne parce que suñuy jihaad it man du ma nekk ci jàmm dañ may yeew fekk balaa ñu nit ci jihaad bi duñ ma yeewi mu ne ko nu tàngara leen tere sarax mu ne nag li tax mooy bu ñuy saraxe it damay mel ni kuñ dugal ci kii lu tàng loolu rek tax moo tax man leen tere ñuy saraxe Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam daal di koy jàpp daal di koy jéng yeew ko ci lenn ci kenn jàkk ji ne daf ko fay bàyyi bu nga set su ko defee bu nit ñi xëyee gis ko mu gannaaw ko mu ne xelam daj ñaanal Yonent Yàlla Suleymaan nga mooy la moo xam ne wahab nii mulkan laa yanbagii li ahadin min ba'dii rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbagii li ahadin min ba'dii yow yàlla yal na nga may nguur boo xam ne kenn du ko xam sama gannaaw te bokkoon ci nguur ak Suleymaan muy jàpp diine yi di leen yeew léegi damay wax ne bu fekkee dañ laa jox buur bi nga dajeeg sa rakk mu yore nguuru war nga góor sa xëcc moom nag loolu moo tax sallallaahu alayhi wa sallam par rapport ak yeneen ji seen cër yi ñu xam ni mu tibbee ci moom kon nag du leen fekk ñoom lañ tibbee ci moom moo leen di fekk di ko séddoo ak ñoom
waaw cëram la waaye comme intéressé na Souleymane te ci njabootam la bokk ba mu ñaan ko yàlla mu gis ne teg yéenam ak Souleymane mooy mu bàyyee ko li ñaanoon yàlla te mooy di jàpp ci nii di leen yeew di leen liggéeyloo mu daal di koy yeewi sallallahu alayhi wa sallam. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. basmala am nañ ci wuute yu bari ndax aaya la ca Fatiha wala ndax aaya la ci bépp saar wala aaya la ci alquran dong. am na ñu wax ne xaaju aaya la ndax dañ ko fekk ci suuratu Namli innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahiim foofu da ko fekk mu nekk xaaju aaya. loolu moo tax kon kenn weerantewul alquran nam du alquran li ñuy weerante mooy ndax aaya la ci alquran wala du aaya ci alquran waaw ndax aaya la ci Fatiha wala du aaya ci Fatiha wala aaya la ci bépp njëlbéenal saar. am na ñu wax ne aaya la ci Fatiha aaya la ci bépp njëlbéenal saar rawatina Fatihatul kitaab ñi wax loolu imam Shaafi'i ca la bokk. moo tax moom bismillahi rahmaani rahim dafa wax ne aaya la ci Fatiha waaw aaya la ci Fatiha. am ñu wax ne du aaya ci Fatiha dañ ciy tàmbalee rek lii lay nag ci ne aaya la ci Fatiha mooy da nga fekk ñu bind ko ci njëlbéenal Fatiha bu nekk ak njëlbéenal saar bu nekk ba mu des suuratu Baraa te alxuraan kaamil bi daganul ñu di bind lu ci bokkul. comme daganul ñu ngi bind lu ci bokk nag ba fekk na ñu bind ko ci njëlbéenal Fatiha loolu firnde ne kon ci alxuraan la bokk te aaya la ci Fatiha. boo jëloo ci kaamil yi it di nga fekk ne bismillahi rahmaani rahim bu dee kaamil Hafs yi ñoom dañ koy marqué benn aaya. bu dee kaamil yi Warsh yi ñoom alhamdulillahi rabbil alamin fa la ñuy def aaya bu njëkk. kon ki jàpp ne aaya la ci Fatiha bu dee xàtti fiq bi mooy ko bàyyi aaya ci Fatiha te yàqu tey sa julli dafay dal di yàqu. moo tax ñoom ñuy def bismillahi rahmaani rahim ci seen i julli. soo demee ca Imaam bu Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu wala nga dem ci Fakkaatu Tulaab bu Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu di nga fekk ñeenti wax yi nga xam ne moom la ci masal bi wax yëpp te borom mosmaa yi dënk ko ci njëlbéenal téere ba mooy karaahatun ibaahatun nadbun wujub masabu malikin xawaaxaa yaa xabib. loolu la Seydi El Hadji Malick wax ci Fakkaatu Tulaab mooy masal yi ñëw ci mosmaa yi karaahatun ibaahatun nadbun wujub ñeenti masala ci benn satru mu ne sib dagan war sopp ñeenti wax yii de masabu Malik wax na ko ci bismillahi rahmaani rahim. waaw kon ñii ne aaya la ci Fatiha imam Shaafi'i ca la bokk. ñii ne lii firnde ne aaya la ci Fatiha mooy bind gi ñu bind ci kaamil bi te kaamil bi daga la ñu ci bind lu bokk ci alquran te saa boo dem fekk fa bismillahi rahmaani rahim. loolu mooy lay wi gën a dëgër bi nga xam ne ci Fatiha la bokk wala aaya la ci bépp saar. ron na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daanu xam ne saar bi jeex na saar war naa tàmbali lu mooy buñ ko waxee bismillahi rahmaani rahim ci lay xamee ne saar jeex na saar a ngi tàmbali. Jibril ne ko waxal bismillahi rahmaani rahim mu xam ne kon saar ay tàmbali. lay ñaareel wi mooy basmala ci tàmbali. yàlla moo ñu ko digal ko yonent yi jiitu woon yëpp. yàlla dafa digal yonent yi ñuy wax bismillahi rahmaani rahim ci seen i mbir. di nga fekk kenn noomul ba muy war gaalam nga yàlla ne ko bismillahi majraha wa mursaha. kon noomul yonent yi njëkk ci la bokk te yàlla digaloon na ko muy wax bismillah. di nga fekk ci yonent yàlla Suleymaan innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. kon sharia Suleymaan amoon na bismillahi rahmaani rahim. alaa ta'alu alayya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag comme yàlla daf ko sant ci alquran mu roy yonent yi bu jiitu woon. fa bi hudaahu muqtadi. royal ci njubug yonent yi la jiitu woon. kon bu yàlla digalee yonent yi la jiitu woon ñuy wax bismillahi rahmaani rahim ba pare mu doon royal ci ñoom
kon jëmmi royaat ci ñoom digalaale na ko muy wax bismillahi rahmaani rahim ndax yeneen yi lu jiitu woon dañ daan wax bismillahi rahmaani rahim kon moom fi ko waral ci muy wax bismillahi rahmaani rahim mooy sabihu daabu muqtadi xeetu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu war a wax bismillahi rahmaani rahim alxuraan moo ñu wax ne ittabi'uhu topp leen yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam comme te yeneen bi daan wax bismillahi rahmaani rahim ci tàmbali kon dafay war ni nit ñi topp yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam kon yeneen bi mu ngi koy waree ci topp yeneen yi jiitu woon ñun mu ngi waree ci topp yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu war yeneen bi rek dafay daal di war xeetam ñuy tàmbalee seen mbir ci wax bismillahi rahmaani rahim ñoom itam ngir topp ko sallallahu alayhi wa sallam laaj na yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam basmala mu ne tur la te tur yàlla yi tabaraka wa taala te diggante moom tur yàlla wu mag wi dara doon seen diggante lu mooy liy ñuul ci bët ak lay weex te bët maanaam ñoo taxaloon loolu mooy waxi bi bismillahi rahmaani rahim te la yàlla tàmbalee téeréem bii muy xarafu baa comme xaraf yépp yi dañoo ñëw nekk ñaar yi taxaw yi gudd yi gàtt moom lu ñoo nekk benn tomb ci suuf wàcce bu mu wàccee boppam moo tax yàlla yëkkati ko ba muy tàmbalee téeréem bi ci moom la ko tàmbalee muy xarafu baa waaw man tawaadaa rafa'ahu llah ñu ne man tawaadaa lillahi rafa'ahu llah ku wàcce sa bopp te yàlla tax yàlla yëkkati la boppam loolu moo yëkkati baawu basmala ba yàlla tàmbalee ci téere bi yëkkati wut comme alif taxaw ñu ne baat bi bismillah ismu jooju mu ngi xottee ko ci baatu samawaat ñii ne mu ngi boogee ko ci baatu simatu ndax tur day yëkkati borom kon samawaat ci la jógee koyee wala tur day mandargaal borom kon ci simatu ji bi mandarga ci la bàyyee koyee bu fekkee ci yëkkati ko la bàyyee koyee kon boo koy def tasrif foog nga xam makaan ko yóbbu waaw bi ci njëlbeen gi doo ko mën a am wasama wante li gën a wér daal tur mu ngi bàyyee ko ci samawaat jii firi yëkkati ko waaw baatu samawaat jii firi yëkkati ko ci la baatu ismu bàyyee koyee loolu mooy li gën a wér wutee nañ nag ulamaawu ndaw ulamaawu sunna ak masabari artisaan wutee nañ ci tur yàlla yi tabaraka wa taala ndax ay xalam lañ wala ay mandarga lañ ahlu sunna ñoom dañoo gëm ne tur yàlla yi ay xalam lañ duñu ay mandarga moo tax seen ñoom dañoo jàpp ne tur yàlla yi ay mandarga lañ ndax ñoom liñ gëm mooy yàlla ca cosaan amutoon tur bi mu bindee mbindeef yi mu doon mandarga daal di koy tuddee ay tur wax jooju ahlu sunna dañ koo dàq d'accord ci nee na yàlla mos ta dañ di tudd turam yi ca la jiitu woon mos ta dañ moom yàlla di mooloo mbooleem melokaanam yi waaw kon turam yëpp daf ko tudd ci asal ka abat yenn bi ci sosu turam yëpp xadim la tur yàlla yi comme ni jëmmam ji nekkee xadim melokaanam yi nekk xadim jëfam ji nekk xadim loolu ci xàq yàlla tabaraka wa taala yëpp dafa jiitu dafa sax ci xàq yàlla tabaraka wa taala yàlla tabaraka wa taala léegi nag jëfam yi lay nekk taal yi ci jaam boo ko feeñuwaay la waaye fekk na jëf yàlla moom jiitu woon na ca moom ba pare ñu ne doomu aadama moom loolu dafay gaar si ci moom tur yi tur yàlla tabaraka wa taala ndax alamul murtajalla mooy amutoon jur ndekk kenn jëfandikoo ko ndekk ni muy kenn mosu ko jëfandikoo fenn loolu mooy alamul murtajal comme ni ngeen ko jàngee ci Ibnu Maalik dafa am alam yoo xam ne alam la boo xam ne dafa gaar si loolu mooy loo xam ne tuddloo ko woon dafa am lu gaar si ñu tuddee la ko léegi borom kër gi gannaaw boo ko moomee di nga doog a nekk rëbb daari waaye nokk ko woon borom ngum bi dafa gaar si tuutam tuur xam ne borom téere bi dafa gaar si borom xam-xam woykat yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne dañoo gaar si waaye tuddloo ko woon yàlla nag tabaraka wa taala mos ta dañ di melloo mbooleem turam yi ca asal di melloo mbooleem melokaanam yi ca asal mu ne loolu nag bokk na li gën a dëggal yaakaar ci xaalis billaahi tabaraka wa taala ci wàllu yàlla tabaraka wa taala
ne yàlla bu tuddee boppam rahman tuddee boppam rahim tuddee boppam alkarim tuddee boppam alxafuur alafuwu almu'ti te booba dara xamagut lu may xamam gi moom yàlla ndékki kay bu fi njëkkee ki war a ndékki si du ñëw naan mën a ndékki li te yàlla turam yi moo jiitu xaman mbindeefam yi rahmaan ak yàlla gi moo jiitu ku muy yërëm karamam gi moo jiitu ku muy teral njëggalam gi moo jiitu kuy tooñ baleem gi moo jiitu kuy balu joxeem gi moo jiitu kuy ñaan kon loolu dafay def dàqeef ne moom bana xel joxe avant ngay ñaan bana xel jéggale avant ngay jégglu bana xel teral avant ngay teral yooyu ku la teral ndax siba bi yow balaa nga koy ñaan fi nga ko fekk fi nga fekk lépp loolu day dëggal yaakaar ci yow mi war a ñaan bismillahi rahmaani rahim ñu ngi jàng ci turu yàlla tabaraka wa taala bu dee kenn nga wala ñu ngi jàng ci turu yàlla tabaraka wa taala comme mu daare ma mutakallim wala mutakallim maa xëy yi dama dama siy tàmbali dara dafay war mu tàmbalee ko ci turu yàlla tabaraka wa taala ndaxte fiyeel bi nga xam ne moom la jaral na juróom di war a xaju dañ ko xasaf indi baawu jar bi ne bismillah waaye mu ngay nattu nag te la ngay def rek masalu basra ne nañ lisim la wala ne nañ fiyeel la kooku ne nañ lisim la wala kulli haal ak kenn ku ne lu mu ci mën a wax daal moo xam ñu ne lisim la moo xam ñu ne fiyeel la jaral ma juróom di fokk moo am fu mu xaju léegi nag comme ñun dañuy jàng naqara'u bismillahi rahmaani rahim naqara'u lañ fiy nattale parce que jàng lañ nar a def bismillahi foo ko déggee rek bu dee kenn la mutakallim maa doon lañ fay nattale bu dee mbooloo la mutakallim maa xëy lañ fay nattale su dee day lekk boo waxee bismillah bu dee mbooloo la naqul lañ fa nattale wala akulu su dee day sol yére albasu lañ fay nattale su dee day naan maa ngi naan lañ fay nattale su dee day war maa ngi war ci tur yàlla jëf ji nga nar a jëf rek mooy tombeeg fiyeen bi nga xam ne moom lañ nattale pour jar ak mu juróom di war kaa ji comme ñun jàngale ñuy def rek naqra'u bismillahi rahmaani rahim allahu mooy tur ki nga xam ne xamam gi dafa war te mooy ki doy lu wëlis képp ku dul moom loolu mooy turu allahu ñëpp soxla woo jëm ci moom te moom soxla woo jëm ci kenn yàlla tabaraka wa taala ñu ne allahu alamun murtajalla ñu ne bokk na ci liñ nettali ne sibo yi dañ ko gis ajana gannaaw bu faatoo ñu laaj ko wax lu la may dugg ajana mu ne wax gi mu wax ne yàlla moo gën a maalifoo ci mbooleem maalifa yi moo tax soxla boobu taarif ba ñu koy wutal alaama kon allahu alamun murtajalla naka jekk moom la tudd duur lu fenn ñii ne mu ngi bàyyi ko ci alaha jiifiri jaamu ndax yàlla mooy ku ñuy jaamu mooy ilaahu ñii ne mu ngi bàyyi ko ci alaha jiifiri gëlëm ndax xel yi gëlëm nañ ci màggaay yàlla tabaraka wa taala wala kulli haal allahu bu dee alamul murtajalla mooy amul xaduwaay te loolu moo gën a siiw loolu itam mooy ñiy sukkandikuwaay bu wér mooy yàlla allahu la tudd te loo xam ne it kenn mosu ko tudd pour borom bi tabaraka wa taala arab yi dañuy firee ilaahu ñu ne moo bind asamaan ak suuf ba alquran firndeel ko ne wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna allah soo laajee yéwéer ku bind asamaan ak suuf danañ la wax ne allah kon xam nañ allahu daan na seen ak weddi mu ngi dikk ci wax gi ñu wax ne maala bashar maanaam dàq gi ñu dàq yonent muy nekk nit waaye uluhiyatu yàlla gi ñoom saxal nañ ko parce que ñoom ñëpp jàpp nañ ne yàlla bind asamaan yàlla bind suuf yàlla mooy làqu te kenn du ko làqu yàlla mooy leexale te kenn du ko leexal loolu yëpp yëpp saxal nañ ko gëm nañ ko wante seen ak weddi nag mu ngi bàyyi ko ci nit ku ñëw ne yàlla ma yónni wéetal yàlla ak nangul ko kennam gi ak nangu yonent ne yàllaa yónni nit loolu mooy seen tur arrahman tëgg ak betal la ci yërmande yàlla maanaam mubaalaxa la mu ne yërmande mooy njëriñam lu njëriñam ci xolu nit
ba nga xam ne bu gisee miskin wala kuy dund lu métti la mu yëg ci yaramam ci métti loola mooy rahmaan loola mooy rahim. léegi nag bu yëgee loola nu muy def ki ngay gis mu rafle nga yërëm mooy dem mu dimbu mu sol jox ko ki ngay gis mu xiif nga yërëm mooy def mooy mu wuti lu lekk jox ko. yàlla nag jomb na ci moom muy gis dara jàpp yëg-yëgu métti ci moom waaye dana gën a firéeku si ba bu ñu wax ne dafa jomb ci yàlla njëlbeen ko moo jomb waaye nihaaya ba jomb maanaam yëpp ci sa xol métti ndax kii li ko dal jomb na ci yàlla waaye boo yëgee ci sa xol métti kii li ko dal looy def da ngay wuti solution bu ko dindi solution boobu moom jomb ci yàlla te mooy rafetal jëmee ci yow. kon njëlbeen gi jomboon na muy métti ci xol ci li dal kii waaye nihaaya ba day nekk jaayis mooy rafetal jëmee ci moom. bu xol méttee loolu dafa jomb ci yàlla tabaraka wa taala waaye rafetal jëmee ci jaam mooy nihaaya ba loolu moom jaadu na ci xàq yàlla tabaraka wa taala. rahmaan mooy firi kiy joxe xiwal yu màgg yi. rahim mooy kii firi kiy joxe xiwal yu sew yi. maanaam rahmaan moo gën a yaatu ndax rahmaan mubaalaqa la ci xiwali àddina yi. rahim mubaalaqa la ci xiwali àllaaxira yi. rahmaan tëgg mubaalaqa la ba xam ne waaye nag du doy wëlis rahim parce que rahim dafa nekk tëgg xaas waaye moom it mubaalaqa lay tekki mooy jotal. yàlla mooy yërëm jaamam yëpp ci àddina ñi gëm ak ñi weddi mooy rahmaan dana leen jox warsak ku gëm ak ku weddi dana leen dundal ku gëm ak ku weddi dana leen may ñuy doxi seen soxla ci anam bu mu leen soobee loolu rahmaan a koy def moo tax mu mën mbindeef yëpp ku way gëm ak ku way weddi. rahim nag si xam mubaalaqa la waaye moom dafa am ak jagu mooy ñi gëm yàlla ñoo ko moom te loolu alxuraan a koy yaxam. mu ne léeg-léeg nga gis doomu aadama yërëme te fekk ne yërëme du natiiram circonstance rek moo tax mu mel noonu waaye yërmande du natiiram nekkul lu nekk ci moom. yàlla nag mooy kii yërëme te yërëme nekk loo xam ne melokaanam la moom yàlla ndax wax na ne kataba ala nafsihi rahma man yàlla dama farataal ci sama bopp yërmande kon yërmande mu ngi bokk ci melokaanu yàlla yi tabaraka wa taala. rahim melokaan la mu yàlla meloo tabaraka wa taala ca asal waaw ca asal naka jëkk mooy joxe yërmande itam mooy feeñal ko. loolu yi day dëgëral suñu yaakaar tabaraka wa taala ci ne yàlla mooy joxe yërmande yi moom dong te du juum. yàlla tabaraka wa taala moo farataal ci boppam ak yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bind na téeméeri yërmande denc juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yëpp mu denc ko. benn xaaju yërmande la wàccee ci kaw suuf séddale ko ñëpp waaw séddale ko ñëpp. benn yërmande ba mu séddale li ci daawa bi xam ci lay dem ba bu doomam ji nekkee ci ronam du ko nangoo dëgg weeyam yi da yëgit tànkam yi bu yëgee ne mu ngi ci ronam pour bañ koo dëgg. te benn yërmande bi yàlla wàccee ci kaw suuf ñëpp ci lañ séddoo daawa ji xam ci loolu. bu yemal xëyam gënee nag yàlla day jël benn yërmande bi wàcce woon ci suuf boole ko juróom-ñeent fukki yërmande ak juróom-ñeent yi pour yërëmee ko jaamam yi ñu way gëm yàlla yi tabaraka wa taala. ñooñu du yërëm keneen nag ku bokk ci ngëm yàlla moo tax wa kaana bil mu'minina rahima moom bil mu'minina rahim la parce que rahim mu'min la ñoo ko moom da lañ jàll boole. bismillahi rahmaani rahim soo ko xoolee fukki araf la ak juróom-ñeent moo tolloog sabaaniya mooy malaaka yi gàtte sabara fukki lañ ak juróom-ñeent aleyna tis'ata ashar. soo waxee bismillahi rahmaani rahim xarab bu ñu nekk day taxaw ci kanam benn gàddekat safara fexe ba yow doo dugg safara kon koo bismillahi rahmaani rahim rek am nga garanti ñàkk a dugg safara mooy jëfee lan laaj. bismillahi rahmaani rahim mboolem xeeti borom xam-xam yépp wax nañu ñi wax ci xam-xamu lasraar bay na leen ci rek hadis bi jiitu woon te mooy tur la ci tur yàlla yi. te diggante boobu tur yàlla wu màgg yi dara doxul fi lu mooy ñulaayu bët ak weexaayu bët loolu day na leen ñoom junji ci nekk ci tur woowu ci ay secret yoo xam ne làmboon ci tur yu tey walis lépp ci la bokk itam mën a defee àddina
mën a defee àllaaxira bismillaahi rahmaani rahiim ci yooyu la bokk. wala maa ndox yi wax nañ ci wàllu ihraabam comme ni mu jiitoo basri yore yi natt la feel koobi yore yi natt la lisim wala basri yore yi natt la lisim koobi yore yi natt la feel wala kulli haal ñoom it jox nañ ca ihraab baag fii la jógee fii la jaar ma juróom ci xaj jumla ji ndaw jooju arrahmaani rahiim dafa am bis buur Xaysar mu daan ñoom rom parce que dafa am tur yoo xam ne ku nekkaan buur rek moom la ñu leen tuddee ku ma sa nekk buur rom rek Xaysar ngay tudd ba kere ngay wàcc lu ngeen ne ci Umar ibn Xattaab radiyallaahu anhu ne ko man daal dafa am méttitu bopp bu may daanee te loolu docteur yi lott nañ ci faj ko waaw docteur yi lott nañ ci faj ko ndax amoon ci saafara yow amirul mu'minin Seydina Omar daal di bind bismillaahi rahmaani rahiim ci këyit bi daal di ko koy yónnee mu def ko ci mbaxanaam waxtu bu solee mbaxane bi rek yëg ne bopp bi doon métti dal dinay daw loola kon doy na ci tegtal ci ne saafara la ci jàngoro yi itam moom bismillaahi rahmaani rahiim ba ñu ubbee mbaxana la lañ ci fekk mooy bismillaahi rahmaani rahiim lañ fekk ci bind wax jooju noonu ñooy leetar Umar ibn Xattaab mu ngi ci Xasiidatul Asraar ci page 95 fa la wax jooju nekk. Suuratu Faatiha juróom-ñaari aaya la Makka la wàccee saar bi Makka la wàccee ndaxte julli bu ngi wàcc Makka te julli mosta dagan ci lu dul Faatiha moo tax kon saar bi Makka la wàccee ci dajeeg borom xam-xam ñenn ci mu fassir yi dañ def wàcc ñaari yoon wàcc na Makka wàccaat Madina juróom-ñaari aaya la Faatihatul kitaab am na ay tur yu limu nag te bëri tur dafay tekki te di nga ak lañ ko tuddee bokk na ci ay turam Faatihatul kitaab ndax ci la yàlla ubbee téere bi bokk na ci al-Haafiya dañ ko tuddee Haafiya dañ ko tuddee Ummul Qur'aan dañ ko tuddee Ummul kitaab dañ ko tuddee Sab'ul Masaani dañ ko tuddee wal Qur'aanul Aziim ndax yooyu yëpp alquran moo ne wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal Qur'aanil Aziim kon turam yooyu alquran ko firndeel wala tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan ndax li ma la jox noonu muy Faatiha ak alquran bi màgg ji moo féete kaw la nit ñi di xajoo dañ ko tuddee kanz ndax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Faatiha wàcc na dafa ne ndàmp loxoom lu nekkoon jawoon xaras yàlla wàcceel na ko tey muy Faatihatul kitaab dañ ko tuddee suuratu salaat ndaxte julli mënul wér ci lu dul Faatiha dañ ko tuddee salaatu ndax ñaan la Faatihatul kitaab dañ ko tuddee asalaatu ndax hadis bi wax ne man yàlla séddale naa julli sama diggante ak sama jaam ñaari xaaj genn xàll gii sama jaam bi la ñeel genn wàll gi man la ñeel sama jaam bi li may laaj ma daal di koy jox dañ ko tuddee suuratu duhaa itam ndax day jàngale ñaan yàlla wéetal ko ak jox ko xam day jàngale dañ ko tuddee suuratu kaafiya dañ ko tuddee waaqiya lu tax dañ ko tuddee raqiyatu itam muy màcc ndax hadis bi wax ne wa maa yudriika annahaa raqiyatu lan moo la xamal ne Faatiha mocc la dañ ko tuddee araqiya dañ ko tuddee shifaa dana ron na ci ay turam Faatihatul kitaab shifaa'un min kulli daa ila saam Faatiha saafara la ci mboolem jàngoro yi lu mooy jàngoro yi dee loolu moom amul saafara na bokk na ci turam yi al asaas mooy fondation parce que ci la yàlla fondé dinaam bi ak téeréem bi itam mboolem ne alxuraan bi jàngale yëpp Faatiha làmboo na Faatiha bokk na ci turam an-Nuur bokk na ci turam suuratu Hamdi bokk na ci ay turam it suuratu Shukri yooyu yëpp ay turam lañ bokk na ci saar yi gën a màgg ci alxuraan ci la bokk wala mu gën caa màgg laaj nañ Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam lan moo gën ci alxuraan yow mi yàlla yónni tabaaraka wa taala yow wala boobu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam laajte na lan moo gën ci alxuraan ñu ne ko yàlla ak yonentam ñoo xam mooy delloo nañ la laaj bi mu ne Faatihatul kitaab nekk nañ ne Hasan bun Ali karamallaahu wajhahu dafa tawat bu métti sallallaahu alayhi wa sallam jàq ca lool Jibril alayhi salaatu wa salaam daal di ñëw ne ko njàngal ci moom saar bi nga xam ne amul faa bi ñu vérifié alxuraan gis ne Faatiha
mooy saar wi amul faa ndax baatu faa dafay tegtale fàq muy tàqale ko xaraf njàqale la kon jàngal ci moom mu daal di jàng ci moom Fatiha daal di koy jox mu naan mu daal di wér ba salaay salaam jox ko Fatiha gis na xarafu faa nekkul ci Fatiha mooy moo tax mu ne ko jàngal ci moom saar bi amul faa yonent bi salaay salaam jàng ko ci ndox daal di koy raxas tëbli ko ci daal di koy sàngee asam mu mel ni kuñ yeewoon daal di koy yeewi loolu tax salaay salaam wax ne inna shifaa'un min kulli daa ila saa war la ci mboolem jàngoro yi mooy jàngoro yi dee saxaaba yi mbooloo ci ñoom dañoo tukki saxaaba yi ci salaay salaam ñu wàcce ci benn quartier ci gàddi arab yi ñu yar leen reer gars yi bañ ne duñ leen may reer nay leen ci ñoom bu jox leen ñam te guddi ga njiital gàdd ga jàndal di koy mat ñu ñëw ci gan ñi ne leen ndax yéen xamul ci yéen dugg kat ku mën a mocc ñu ne kenn ci ñoom ne angañ waaye nag dañ leen ñaan reer ngeen bañ moo tax duñ leen moccal ko fayu leen ñu ne lu ngeen ñuy fay ñu ne dañuy wax gàtt ak gàtt mbooloom gàtt daal ngeen ñuy fay ñu doog koo mocc ñu ne leen bismillah ndax njiital dëkk bi moo nar a dee mu daal di ñëw jàng ci moom Fatiha daal di koy tëbli rek da nga daal di wàcc ci saa mu wér ñu jox leen gàtt ak gàtt ñu ne ñu nag ijtihaad la parce que xamuñu di ndigal nañ ko yóbbu ba ci salaay salaam ñu wax ko li xew ndax dagan na wala daganul lu muy wax di def noonu ñu daal di indi gàtt yi ba ñëwee wax ko ci mu ne waa kan moo leen xamal ne Fatiha mocc la séddoo leen ngeen séddoo ma sama wàll loolu beneen firnde ngi ci mooy daganal na ko xamul ci dagan dafa wax nañ ko jox cëram ndaxte kat mooy seen sëriñ mooy seen jàngalekat kon xadd yaa ngi noonu mu ngi noonu mocc la wax na jëlee ci Yonent bi salaay salaam ne alxuraan yàlla moo wàccee téeméeri téere ak ñeent wax na jógee ci salaay salaam mooy yàlla wàccee ne téeméeri téere ak ñeent juróom fukki yii mu ngi ko wàccee ci Sitta doomu Aadama alayhi salaatu wasalaam fanweer yii mu ngi ko wàccee ci Idris mooy ak Nuux fukki yii mu ngi ko wàccee ci Ibrahim yeneen fukki yi mu ngi ko wàccee ci yonent yàlla Moussa njëkk Tawraat ak gannaaw bi mu wàccee ci moom Tawraat ak Sabuur bi ñu jox Daawuda ak Injiil bi ñu jox yonent yàlla Isa ak Furqaan mu di Alxuraan loolu mooy téeméeri téere ak ñeent téere yi yëpp soo leen seetee dajee ne ci ñeenti téere yi mooy ñeenti téere yu mujj yi muy Sabuur Tawraat Injiil Furqaan soo seetee Alxuraan yëpp itam téere yooyu yëpp itam dajee nañ ci alxuraan yëpp itam soo ko seetee dajaloo la ci Fatiha moo tax soo jàngee Fatiha dafa mel ni jàng nga alxuraan yëpp dafa mel ni jàng nga ñeenti téere yi yëpp dafa mel ni jàng nga téere yi wàccee ci asamaan yëpp Fatiha la ko mën a nekk ndax alxuraan kan li ci nekk juróom-ñaari xeeti matière rek la alxuraan jàngale ba mu jeex juróom-ñeenti xeeti matière yëpp da ko fekk ci Fatiha am na ci alxuraan loo xam ne foo ko fekk ci yàlla rek lay sant am rek lay def sant yàlla waaw sant yàlla bu bëri di ko tàkk di ko màggal da nga fekk ci alxuraan jigéen di nga fekk ci alxuraan dëpp di nga fekk ci alxuraan sharia di nga fekk ci alxuraan haqiqa di nga fekk ci alxuraan ñaan di nga fekk ci alxuraan xistaak xeet yi ñu jiitoon di nga fekk ci alxuraan waaraate ak fàttali di nga fekk ci alxuraan xibaar di nga fekk ci alxuraan tawhiid alhamdulilah labal na mboolem xeeti takk yëpp alhamdulilah dugal na ko sant yàlla ak gërëm ko ak màggal ko mboolem xeeti cant yëpp ali istixraaq ya boobu nekk ci alhamdu dugal na yëpp kon boo waxee alhamdu mboolem xeeti cant yëpp dugal ko rabbul aalamiina tawhiid la parce que ne nga yàlla borom kon tawhiid dugg na rahmaani rahim digg la parce que ku wax rahmaani rahim danaa ko yërëm kon digg la maliki yawmi diin tëkku la parce que buur bu taxaw na iyyaaka na'budu sharia la parce que yaa ngi saxal ne da ngay jaamu yàlla wa iyyaaka nasta'iin haqiqa la parce que dàq nga sax mën a jaamu yàlla far jox yàlla jaamu ndax moom moo la may kàttan wala boog gisoo ci sa bopp sax jaamu bi ngay jaamu yàlla kon wa iyyaaka nasta'iin haqiqa la inna siraatal mustaqiima ñaan la
siraatal laziina an'amta alayhim qissa parce que mu ngi lay nettali xeetu juddoom ghayril maghduubi alayhim wala daalliin waaraate la ak fàttali parce que mu ngi lay wax am na ñu joxoon kat gindi leen te ñoom lañ leen gindi topp li ko ba yàlla mere leen mooy maghduub wala boog ñoom fa lañ am sax dara mooy wala daalliin mooy nasaraan yi kon mooy sara ak dikku yàlla tudd na ci Fatiha tabaraka wa taala yàlla tabaraka wa taala tudd na ci Fatiha juróomi tur yàlla alhamdulillah allahu tur yàlla rabbul alamin rabbu tur yàlla arrahman tur yàlla arrahim tur yàlla maliki yawmi din tur yàlla muy juróomi tur yoo xam ne Fatiha la moo na leen boo seetee ponki l'islam yi ci juróom yooyu lay jël mooy buniyal islam ala xams yàlla ngi taxawal islam ci juróomi mbir shahadatan laa ilaha illallah maanaam laa ilaha illallah mooy dàq ak saxaar rek mooy allah rek laa ilaha illallah tekkiwul bu mooy allah rek ngay dàq li ñu saxam kon allah rek lañ saxam kon baatu allah dugal na ngëm yàlla muy baatu seen yi te xamatu salaat yi taxawal julli day defet nit kon baatu rëbb dugal na julli ndax di rëbb mu ngi béy ko ci rabbi tarbiyatam mooy lu ñuy defet di ko yokk di ko raxas di ko toppatoo kon baatu rëbb dugal na julli comme ni julli di defee ne ngëm yàlla ak nit ak raxas ko ci lu yàlla tere. arrahman weeru koor lay tekki parce que yërmande gi nga xam ne moom la jaam bi yërëm miskin bi moo tax mu def xiifal boppam pour li miskin bi di ñam mu man koo ñam pour man koo yërëm kon rahman dugal na koor. rahim dugal na asaka ndax boo ko yërëmee da nga loo ko dimbale kon rahim dugal na asaka moo tax nga dem dagg ci saaral dara ñooy jox ko. maliki yawmi diin dugal na xaj ndax li tax mooy bu yàlla pañee mbindeef yëpp dajale leen benn toog arfu way njëkk ak way mujj ci benn barab loolu moo niroo xaj Makka ku nekk day bayee ko ci gox ki bayee ko ci gox ngeen dajee ci benn barab kon turu maliki dugal na xaj turu yu fonk yi Fatiha ndax ci ndar kepp na ko itam ci juróomi tur yi mu jëfandikoo ci biir sàmm ñan beneen Fatiha bi gannaaw bismillahi rahmaani rahim dañ fay nattale alhamdulillahi rabbil alamin pour que nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamin doo ko jaam bi waaye yàlla moo la waxal alhamdulillahi rabbil alamin mu wàcce na ci mujj Fatiha ne waxu yàlla tabaraka wa taala wala xaaju woowu wax ndigal wax leen alhamdulillah ndax waxu jaam bi la yàlla moo ko nettali comme ni muy nettalee waxi yonent bi ci biir alquran wala waxi nit yàlla ci biir alquran wante daal ala kulli haal waxu yàlla tabaraka wa taala la wante mu gën a dugg ci waxu jaam bi ndax wax gi mu koy wax boromam tabaraka wa taala di ko sante ba yàlla bëggee mu nekk soo bëggee boole ci waxu jaam bi rek dañ fii nattale boo waxee bismillahi rahmaani rahim mu mel ni dañ leen waxal alhamdulillahi rabbil alamin pour mu bokk ci sa wax arrahmaani rahim maliki yawmi diin ihdina siraatal mustaqima maliki yawmi diin mu dem ba ca ihdina siraatal mustaqima loolu waxi jaam bi la tabaraka wa taala ci topp yàlla wax bi mu ko wax ne ko wax ko sant yàlla sant bu rafet loolu la alhamdulilah tekki mooy tagg bu rafet ci yàlla alhamdulilah tagg bu rafet lillahi ñeel na yàlla rabbil alamina ñuy borom bi leen mboolem cant yi ak ngërmande yi ñeel na yàlla tabaraka wa taala benn muy sant ak melokaan wala muy sant ak jëf dañuy wax ne cant yi ñeent lañ hamdu rabbi li rabbi hamdu rabbi li abdi hamdu abdi li rabbi hamdu abdi li abdi misli sant gi yàlla sant boppam muy benn sant gi yàlla sant jaamam muy ñaar sant gi jaam bi sant boromam muy ñett sant gi jaam bi sant moromu jaamam lii yëpp yàlla moom xeeti sant yëpp ndax mooy ki melokaanu sant lu ci waay am lu ñu lay sante ci melokaanam la la amal mu ne sant nag mën naa doon melokaan mën naa doon jëf alhamdulilah soo ko xoolee moom itam juróom-ñetti xaraf la lay jox moo tolloog juróom-ñetti bunti xajara yi boo waxee alhamdulilah rek xëyoon nga dugg ci xajara yëpp ci yoonu wax gi nga wax alhamdulilah juróom-ñetti bunti xajara yëpp frappé nga leen ndax xëyoon nga xam yoonu dugg ci bu nekk rabbil alamina yàlla miy borom mbindee bi mooy aalam mooy lépp lu
yàlla rek dugg na ci aalam waaw jamono nañ ko ngir mu labal lépp lu dul yàlla loolu rek mu faral di sax ismu jinsa la waaye jamono sa cristal bi ñu ko yëgal nag dafay tax mu labalaat lépp lu dul yàlla tabaraka wa taala arrahman mooy kii xéwale xéwal yu màgg yu feeñ yi arrahim mooy kii xéwale xéwal yu sew yu nëbb yi wala boog ñu ngi àllaaxira yi ñëwagul maliki yawmi diin mooy buuru bisu fay ba mooy buuru bisu fay ba bis bu nekk yàllaay buur waaye comme nag àddina ku nekk ñu ko def pàcc ñu ne dinañ buuru sàngam loolaa tax mu wàccee leen ko jël foo xam ne kenn du ko wax di buur la li ma ne mulkul yawma doo fekk kenn kuy wax dara mu ne lillahi l-waahidil qahhaar moo tax mu cité maliki yawmi diin waaw mooy biir bisu fay dañ jàng maliki dañ jàng maliki itam yàlla taggal na boppam wax ne mooy alhamdulillahi rabbil alamin mooy arrahman arrahim mooy maliki yawmi diin loolaa tax ki nekk ci xadara boobu ay li yéen ki meloon melokaan yi dama ko def xaayib di ko jox demiru xaayib demiru kitaab laa koy jox loolu indi place demiru xaayib ñu indi fa demiru kitaab muy iltifaat ci njàng bayam iyaahu nañ doon xaar parce que ismu saayib bi ci arab dee delloo demiru xaayib la ciy delloo waaye ngar ki ko yàlla ñor nag ak melokaan yi yàlla ñor ya xam ku am melokaan yi doo ko def demiru xaayib te bu wëri da koy def demiru kitaab xam ne yaa ngi jàkkaarloo moom ñu ne iyaaka naaw iyaaka yow yàlla dong naaw du lañ jàng duñ jàng kenn ku dul yow ak taqdiim yu fii doo asr arab day wax ne jiital mafoon day tegtale asr loolaa tax ñu wax iyaaka yow dong parce que boo doon naaw bul ga rek loolu nekkati asr mafoon bi mën nga jaxaati keneen waaye jiital gi rek dafay tax dafay tëj jaamu keneen ku dul yàlla du mën a nekkati wa iyaaka yow dong amul keneen nasta yow la ñuy sàkku ndimbal duñ jaamu kenn ku dul yow mooy taqdim bi da yore maanaam naf yow isbaat mooy mu ngi mel ni laa na'budu illaa iyyaak wala nasta'iinu illaa bika adaatul xasri naf yow isbaat ci la bokk soo jiitalee ma fool bi rek jëfandikoo ko ñaari taxawaay yëpp léegi nag comme yàlla moom nii la mel te ne nga moom rek ngay jaamu moom rek ngay sàkku ndimbal mu orienté rek ci li gën a yitteel mooy sàkku ndimbal waaw parce que leen ndimbal bu ne luy ñëw ci xéwlu jaamu muy am njëriñ rek day fekk nga nekk ci dugub moo tax li nga njëkk a orienté nga ñaan ko mooy ñaanal ñu bala ngaa ñaan dara fan bu gudd ku jub laa jëriñ alal bu bëri ku jub laa jëriñ xam-xam bu bëri ku jub laa jëriñ njaboot ku jub laa jëriñ moo tax mu orienté rek ci li gën a am solo. mu ne iyaaka ihdina siraatal mustaqiim yàlla yal nañu teg ci yoonu njub boo xasee teg ci yoonu njub rek lu ñëwati yiw lay doon lu ñëwati rek yiw lay doon moo tax yal nañu yàlla teg ci njub bu nit teg wut ci njub nag lu ñëwati rek mbugal lay doon waaye juróom moom du ko xamal ndax teguwoo ci njub ihdina yal nañu gindi as-siraata yoon al mustaqiim war a aji jub sàkku la njub ci yàlla tabaaraka wa taala te mooy tegu ci yoon siraatal mustaqiim mooy yoonu yonent yi ak yoonu anbiyaaw yeeg yonent yi parce que alxuraan mooy firi alxuraan siraatal laziina yoonu ñi nga xam ne an'amta xéwal nga alayhim ci ñoom yoonu ñi nga xéwal alxuraan wax na ko am yaxsuduuna n-naasa alaa maa aataahumullaahu min fadlihi ma ndax da ngeen di añaane nit ñi ci ngëneel gi yàlla joxe ngëneel boobu ñam la ko jox mu ne ma faqad aataynaa aala Ibrahima alkitaaba wal hukma wa aataynaahum mulkan aziimaa kon an'amta alayhim mooy kiwal gi mu defoon yonent yi sallallahu alayhi wa salaatu wa salaam mu ne yonent yi am na ci yàlla jox kiwal yoo xam ne yu màgg la am na ñu dajaleen yonent ak nekk buur waaye am na ci yàlla nattu yu màgg yi itam lu tax nag waxut siraatal laziina ubtiluu parce que bu noonu yàlla nañ ñu gindi yow na ñi nga xam ne ñoom la yàlla natt ñu bëri bay aw bi ñemee di bu noonu siraatal laziina qutiluu ñu bëri duñ di kër siraatal laziina subihuu yow na ñu rendi ñu bëri dinañ daw waaye pour bëgg jàng xelam bi dal moo tax mu ne siraatal laziina an'amta alayhim
yoonu ñi nga xiwoon kenn ku ne dana bëgg a ñëw xaw ci yoonu ñi nga xiwoon miinal jaam bi ni ñu koy wooyee mu ñeme ko wusi ko moo tax mu tànnal ko anam taalim tànnal ko te kat yeneen bi ñëpp ñoom anam taalim de am na ci ñoo xam ne natt yu métti dal nañu leen waaye sama jaam bi ak dégloo ko ci li ñu koy xool moo tax mu cité siraatal lazina an'amta alayhim yoonu ñi nga xam ne yow yàlla xewal nga leen yeneen yi yëpp mel ñu noonu am nañu yàlla natt yu màgg am na ci yeneen yi ba tey alxuraan mooy firi alxuraan ba ma waxee ihdina siraatal mustaqim alxuraan da koy firi ci beneen aaya mooy ulaa'ika allaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiin wa hasuna ulaa'ika rafiiqaa waxtu wooy julli ihdina siraatal mustaqim rek ñeenti catégorie yi alxuraan tudd fii ñoom ngay ñaan yàlla boole na nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina yàlla boole na ci wala mu boole la ak ñoom ngeen bokk fu ngeen dëkk ëllëg muy ajana danañ ko yàlla boole. xayril maxduubi te yàlla mere woo xayril maxduubi te mere woo alayhim ci ñoom ndax yàlla kat bu la joxee ciwoon ba pare mere la ciwoon bi dañu jaar nekk mbugal kon yàlla ñu ngi lay ñaan njub yoonu ñi nga xam ne jox nga leen xiwal te mere moo leen roon na jógee ci salaay salaam mu ne mu ngi wàcc ci yowóor yi ndax yowóor yi kat yàlla jox na leen xiwal bu rëy mooy jox leen yonent jox leen téere waaye dafa mujj mere leen bi jëppi leen soppi leen ay mbaam suuf yu goro fa lañ mujjee ci seen xiwal danañ ci yàlla musal wala boo lii ne den mi la way sànku mooy nasaraan yi yàlla jox na leen xiwal waaye ñoom dañoo sànku ba xamuñ yàlla réeré yàlla tax ñu wutal ko doom di jaamu leneen lu dul yàlla ñoom sànku moo leen dal yow di melam yàlla moo leen dal nasaraan yi réer leen dal kon nag yàlla boo ñu joxee xiwal rek xiwal gi waaye bu mu ñu jural melam yàlla comme ni dal yow di bu mu ñu jural tànkute comme ni dal nasaraan moo tax fàttee rek doy na xayril maxduubi alayhim wala daalliin amiin amiin nag bokk ci alxuraan waaye mu ngi mel ni tampon mu yàlla tabaaraka wa taala comme buur bu ne day am tampon loolu mooy xelloog amiin mooy tëju ñaan gi nga doon ñaan muy kese boo xam ne day tëj ñaan suratu Baqara saar bii moom ñaar téeméeri aaya la ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn Madina la wàccee bismillaahi rahmaani rahiim bismillaahi ñu ngi tàmbalee ci tur yàlla arrahmaani yàlla nga xel bépp mbindeef arahiim yàlla mi yërëm mooy gëm alif laam miim yàlla xam li namm ci xaraf yooyu zaalikal kitaabu boobu la téere laa rayba sikki fii ci nekk téere boobu ngay jàng yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sikki nekk ci de ne mu ngi bàyyee ko ci borom bi tabaaraka wa taala loolu gën a sikki nekk donte Abu Jahl ak ñi mel ni moom xam nañ ci sikki ndax ay dof lañ xamuñu xel loolaa tax ñu la ci sikki waaye seen sikki gi dafa mel ni konte wu ndax jant moom jant la donte ki dugub gisu ko jant la lem la donte ki feebar xamul la muy sabit ñu tere nekk lem loolaa tax alxuraan bi muy wax zaalikal kitaabu jarul tawkiid parce que ñëpp xam nañ ne alxuraan ci yàlla la wàccee loolu ñu jaam sikki ñëpp ay dof lañ te dof jarul waatal nag jarul fedd li alxuraan sikki nekkul ci ne yàlla tabaaraka wa taala fa la wàccee doonte woon nag way dof yi ak way manque yi sikki nañ ca wax ndax mu indi na lay yu leer nañ yu dëgër yoo xam ne wane na ne alxuraan nii yooyu ko fenn furut borom bi tabaaraka wa taala ku dal njub la moom alxuraan ba tey yaa ngi ci Faatiha ihdina siraatal mustaqiim yàlla na ñu war yoonu njub alxuraan bi yàlla wax ne wàccee naa ko ñu jub laa jëriñ ku dal pour kan lil muttaqiin ku dal jub la moom alxuraan lil muttaqiin ñeel way ragal yàlla yi nga xam ne dañoo awoon yoon ba pare yoon wa réer leen ñu la wëri yoonu njub nag buñ dajee alxuraan rek mu orienté leen mu won leen yoonu njub hudan lil muttaqiina njub la moom alxuraan ñeel ñi dox jëm ci ragal yàlla alxuraan dañu leen gindi jëlee leen ci tànkute yóbbu leen ci ragal yàlla al muttaqiina mooy ñam pour nga xam ne alxuraan mooy firi boppam ni muy waxee rek lu mu wax da koy firi boppam hudan lil muttaqiina ku ne mën naa wax ne man ci muttaqiina laay bokk ragal yàlla laa man ci ragal yàlla laa bokk nañ déglu alxuraan mu wax ñu ñan ñoo ragal yàlla
alladina ñaagal yàlla alladina ñaagal yàlla ñooy ñekk na yëpp noonu dañuy gëm yàlla yóbbu noonu dañuy gëm bil xaybi ci kumpa mooy dañ leen di wax yàlla xam na ñu gëm ne yàlla xam na mu ne xëy bu ne ñaar la xëy bu boo xam ne dafay nekkul moo tax gisuloo ak xëy bu boo xam ne yow yaa fi nekkul moo tax gisuloo xëy bi nga xam ne dafay nekkul mooy àjjana ak sawara ak malaaka yi yooyu dafa fàdd ak wuuru xay ne yi ak dekki ak la ca gannaaw dekki loolu xëy bu nu xaw a ànka maanaam xëy bu la boo xam ne nekkul fi moo tax mënoo ko gis wante yëpp da nga koo war a gëm ne lu am la comme ni nga gëmee yàlla tabaraka wa taala ak xëy bu boo xam ne jaam bee fàddu walis ko muy xadara borom bi tabaraka wa taala parce que yàlla moom fàddu walis kenn yow yaa fàddu walis yàlla rek waaye yàlla moom fàddu walis kenn moo la gën a jege sa buumu xol kon kooku moom fàddu walis la yow yaa fàddu walis ko rek moo tax waa joxalaat kulli xaal yow mi ñëw bil xay bi ci melokaanu taqwa la bokk te bu ca de wa yuqiimuuna salaat ñu di taxawal julli joxe bu mat sëkk wa mimmaa razaqnaahum lañ leen war sagal yunfiquuna ñu di ci dundale la leen yàlla joxe ñu di ci doxe seen war sag di génne asaka muy yéen taat itam ci melokaanu ragal yàlla la bokk ñetti ñi nga ngi noonu yow ñu ne bil xayb wa yuqiimuuna salaat wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun muy ñetti point wala dinaa ñeexal yu ñëw dañuy gëm bi maa ngi nga xam ne unzila wàccee na ko ilayka jëm ci yow dañuy gëm li yàlla wàccee ci yow mu di alquran wa maa ak nga xam ne unzila wàccee na ko min qablika jàkkal dañuy gëm téere yi lañ jiitu woon parce que kat ngëm yàlla du mën a am njëriñ lu mooy nga boole yonent yi yëpp gëm leen ak ku gëm yonent yi yëpp weddi sa yonent jamono xéebéen nga weddi boobu nga weddi sa yonent jamono tax na yonent yi nga gëmoon yëpp du la jëriñ dara mu ne awliyaa yi itam noonu la ku gëm mboolem wali yi weddi sa matub jamono ba ngay dagg ci yàlla tabaraka wa taala doo am nekk mukk sa borom tabaraka wa taala ngëm yàlla mbokk la ñu nga gëm li yàlla wàccee ci yonent yi jiitu woon ngëm yàlla doo am njëriñ lu may ñu gëm yàlla gëm téere bi gëm yonent yi jiitu woon ak la wàccee ci ñoom waaye boo tàqalee yonent yi rek da ngay mujj ñàkk wa bil aaxirati ci àllaaxira moom ñoom yokku noonu ñu doon muy wóor ne àllaaxira moom genn sikk nekk ulaa'ika ñi am bëri juróomi point yii ñu fexe ba melloo melokaan yi yàlla tudd ci ñëpp gënal jërëm bi xalaku dal ñoo nekk ci njub melok bi mu tuddee seen bopp booy wër ñu nekk ci njub dama xool melokaan yi ca ñoom soo ko gisee ca ñoom xam nga ñu nekk ci njub ànd ak ñoom soo ko gisee ca ñoom wëril feneen kon juste ñun xëy na fi naa si lam yëppul mu dal njub la xalaa mu dal nga nekk ci njub melok bi mu tuddee seen borom njub yàlla digal nañu ne nañ ko ñaan ci Fatiha mu melalal ñu melokaanu ñu njub mooy ñëpp tudd loolu bu njël beneen saal waaye léegi nag lan la leen dig mu ne walaayika moom muflihuun walaayika ñi nekk ci njub boobu moo wax man yàlla ak muflihuun ñoo la way texe ñooy ñooy dugg àjjana ëllëg kon alxuraan garanti na ñi mel melokaan yi xajal na ñu dëkk ëllëg yàlla ñu teel ko war a defal ndokk na ci cere texe moo njëkk ko gis ni saara ba pare indi damir mun fasil maarifaal xamal yooyu yëpp ay junj la ci balaax la yoo xam ne jàng ngeen sawara nga gëm ko ne lu xam la yal nañ ci yàlla musal xajana nga gëm ne lu xam la yal nañ ci yàlla boole yàlla tabaraka wa taala mu ubbee saar bi nga xam ne ci lay tàmbalee melokaanu nit ñi mu wax ñeenti aaya yoo xam ne julli di la ko wax indi ñaari aaya yoo xam ne jiir bi di la ko wax indi fukki aaya ak ñett yoo xam ne ci naafiq yi la ko wax parce que ñoom rek ay coono société yëpp jullit dafa ñëwee li nekk gëm ko mu leer boobu noppal na ñëpp boo koy wër doo ci sonn téeméer dafa ñëwee li nekk gëm ko mu leer nañ moom it amut coono boo koy wër doo ci sonn naafiq nag mooy ci melu nen moo tax lépp li alxuraan di wax ci moom lay weer moom lay wane ay émission ndax dafa naqari ràññee mu daal di woo jaamu ñu nag gannaaw bu qualifié doomu aadama yi ñetti pàcc ñu gëm yàlla ñu weddi yàlla ñu nekk naafiq mooy ñetti pàcc doomu aadama yi moo dajale ñëpp nag
xooleen ci ngëm yàlla ak wéetal ko ak gëm yonentam bi ak gëm ajara ak gëm safara mu daal di wax moom borom bi tabaraka wa taala li des ci saar bi rek genn wàllu saar bi yëpp banu Israël la ciy wax mooy tubaab mooy ñu weddi yàlla rawatina nag ñi ñu tolloon jamono tey yal nañu yàlla musal ci seen xay te sotti seen xay bi ci seen kaw sonnal nañ julli alxuraan ne la ca des nag ci saar mu andi bu jeexalee banu Israël ci wàllu sëkk lay wax mooy ahkaamu shar'iyya kutiba alaykumul qisaasu fil qatla al-hurru bil hurri mu ci sharia saar bi yàlla melal na way gëm yi njëlbéenu saar bi ne ñeenti aay yu njëkk yi mu wax ci seen melokaan soo seetlee ñeenti garaat yi mel teg ko itam ñeenti saaba yi da ngay gis ne ku nekk moo ñu gën a fës ci benn point donc ñoom ñëpp ñu mat lañu waaye mat bu ne damay jëndee lu mu gën a mat saaba yi boo leen seetee ñoom ñëpp ragal nañ yàlla waaye Abu Bakar la yàlla taggee ragal yàlla kon peut-être li mu tàgg na maqaama taqwa Abu Bakar moo fay sant yow képp kuy dugg àjjana ci taqwa ci buntu Abu Bakar ngay jaare moom laa Alxuraan tege say jannabuhal atqaa allazii yu'tii maalahu yatazakkaa al aaya boobu ci Abu Bakar la wàcc yàlla taggee na ko ragal yàlla iman mooy Umar ibn Xattaab moo fa jël drapeau moo tax moom itam buntu boobu moo fay seet ci lislaam Umar ibn Xattaab radiyallaahu anhu moom la Alxuraan wàccee ci moom yaa ayyuhan nabi hasbuka llaahu wa man ittaba'aka minal mu'miniin moom la yàlla taggi gëm yàlla ba mu gëmee yàlla ci aaya boobu wàcc moo tax iman tagg la ci moom ba koy gëm yàlla moom nga koy fekk wa yuqiimuuna salaata melokaanu Seydina Usmaan la moom aman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-aaxira alxuraan yëpp Seydina Usmaan daf ko daan def benn rakka dal di weetaan benn rakka weetaan alxuraan yëpp kon moom la yàlla taggee wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun Seydina Ali la moom la yàlla taggee melokaanu tabe ndax tabe yow mooy ci tam ay milliards de waaye ko xamul dara da loo am joxe ko tabe boobu moo gën a sori tabe boobu nature la Seydina Ali tabe nature la yow dafa jël boppam dem ci tollu yëngu ba di fa liggéey ba ngoon jot ñu fay ko ñeenti dërëm mu ñëw saraxe benn bi ci mbooloo saraxe benn bi ci lu nëbbu saraxe benn bi ci guddi saraxe benn bi ci bëccëg joxe yow moo joxe yeeg métti na waaye ci ko amul daal la gën a jëmee rek alxuraan teggee ko wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun dundale ci yoonu yàlla melokaanu aliin karamallahu wajhah waaye ñoom ñëpp nag meloo nañ melokaan yëpp melokaan bii nag benn bu ci jullit meloo ba yàlla nanguloo ko nga war a dugg àjjana ki doon saxaaba ba yor drapeau boobu ngay àndal bu dee raayatu taqwa la Abu Bakar la ndax yow sax dugg àjjana mu ngi jaaree ci taqwa su dee iman te nga am njëggalal yàlla bay dugg àjjana Abu Bakar ñoom Seydina Umar ibn Xattaab su dee julli te nga am ngërmande yàlla bay dugg àjjana Seydina Usmaan su dee joxe sa alal te nga am ngërmande yàlla bay dugg àjjana Seydina Ali dundale du wàññi xaalis li jaam bi waaye daf koy yokk xaalis ba nee na amul benn bis jant bi fenk lu may ci ñaari wetti jant bi ñaari malaaka nga ci kii naan yàlla joxal kii dundale lu wuutu lim joxe woon kii naan yàlla joxal kii téye sànkute maanaam téye moom ci réer la rek la jëm waaye joxe moom ci joxal la ko rek la jëm nekk nañu benn jaam ci jaamu yàlla yi tabaaraka wa taala dafa sàkk ci yeneen ci jamono mu ñaanal ko yàlla mu jur ko warsaga mooy jox ko warsaga bu yaatu mu yeneen tam jamono tabaaraka daal di ñaan yàlla tabaaraka wa taala yàlla nangul ko ñaan gi ne ko nag ñaan gi nangu na de waaye de bu ko neexee dundam bi daal ñaari xaaj la genn gi ñàkk la genn gi moomal mooy tànn nag ma jox ko koomal gi léegi mu mujjee ñàkk wala ma njëkkee ko ñàkk mu mujjee moomal ma daal di ñëw ci soxnaam waxtaan ak moom ne ko ma de dama doon ñaan loo sama yonent bi léegi nag ñaan gi nangu na nee na xéwal yàlla yi tabaaraka wa taala su bëggee mu ubbil ma ko léegi su bëggee it ma xaar ba sama dund bi xaaj ba doo ko ñëw mu ne ko ne demal na ko mën na ko jox léegi mu ne ñàkk gannaaw ak xoomal métti na de mbugal mu kenn du yërëm borom loolu mooy ñàkk gannaaw xoomal dañ leen jàll musal mu ndaw si ne ko bul weeranteeg man demal mu jox la rek
waaw ñoom mu jox la ko dara nga ñaanal léegi warsak yu béeku mu daal di koy ñaanal mu ubbeeku mu ne ko lii solution bi nag mooy loo defal sa bopp rek defal ko miskin yi soo xottilee yére sa bopp xotti leen miskin yi soo sarax leen ko soo jëndalee sa bopp ñam jeneen ñam moomu mel noonu nga sarax ko miskin yi soo taxawee sa bopp kër defal bu mel noonu nga jox ko muy ñàkk yi soo jëndee daawa defal noonu lu mu defal boppam rek defal ko miskin yi comme nee ba xaaju dundam jeex yàlla wooyu yonent ci jamono ne daa sa waa ji kat dama doon genn wàllu dundam mooy xoomal genn wàll gi ñàkk waaye dama ko fekk muy sant yàlla te ku sant yàlla dooleel la loolu tax dundam bi yëpp day xoolal léeg-léeg ngay xañ waaye war sagam fekk na sa bopp ngay xañ moo tax ku dem beeg borom war sag wala kilifa bu ko yërëm ci jox li mu am jaamu yàlla yi ndax garanti la ci li muy joxe sax garanti la ci mucc ci yu bari borom war sag ki mu gën a mën a loru mooy ki koy xañ njëriñ nit ñi loolu moo tax dundal lu wàññi war sag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci yéen war naa saraxe bis bu jot lu tolloog sobe yi nekk ci doomu aadama yëpp dina ko sobe yi nekk ci doomu aadama mu toll mu ne bisi àddina doomu aadama li nekk ci moom ci ay sobe mu ngi nekk ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom 365 ci ay sobe moo nekk ci doomu aadama ñu ne ko loolu ku mën a saraxe loolu foo koy jëlee ko saraxe sax moo ci problème ku mën loolu mu ne leen yàlla dafa bëri de bu ngeen digle lu baax saraxe na bu ngeen jullee ñaar rakk saraxe na bu ngeen doxee te sa soxla ak mbokk mu faju ak mu ñàkk faju saraxe na waaw ñoo faju na ñàkk faju saraxe na soo fexee ba dugal mbégte ci sa mbokkam julli saraxe na kon yiw yu bëri nañu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم بنيان الله تبارك وتعالى نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم فهم هذا الكتاب والعمل به وأن يتمم لنا هذا العمل كما ابتدعه لنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن يكتبنا في ديوان السعادة في الدنيا والآخرة اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.